asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. mbokk yi ma bokkal sëriñ bi. daje bi tey. wax ji lu gudd. waaye dafa fan yii lu weesu. dafa am lu ma ci wax. dafa mel ne ci xaal laa ko waxee. waaye fekk na ndekete jotaay bii lañ ma doon waajaloon waajaloon xaw ma daal ci sama bopp waaye la ma wax it muy dëgg ci man maa ngi doon a xam ne jotaay bii moom lañ ma doon waajaloon loolu nag naa ca doon tuuti ci ay kàddu rek ka ma ko doon waxal dama xam ne ku bëgg Sëriñ Tuubaa waaye addunaam jëpp da ci doon yëngutu ci yeneen ci leneen loo xam ne xëy na ndax kenn ku ne nag la son borom namu ci yow rek mooy am leneen mënut a leneen du nekk dama waxoon ne bëgg Sëriñ Tuubaa moo gën a nguuri ci àdduna yëpp dama waxoon ne moo gën a àdduna li ci biiram maanaam ma gàttal ko ci moo gën gouvernement yi moo gën koo jamono moo gën gouvernement yi ci àdduna yëpp bëgg Sëriñ Tuubaa mooy dëgg ci ma mooy dëgg waaw bëggu kese bu gën yaa ngi daal ci biiram joxe sa dund da muy def jox ko sa dund da muy def seet dafa jox dafa waxuma bëgg dafa jox dundam yëpp Sëriñ Tuubaa te ñii mu fi bàyyi ci loolu la ñuy nekk loolu la xam gis bëgg àtte rek yàlla moom sama yoon dëgg waaye man xam naa ne gëm naa kon ki nga xam ne dafa bëgg xabaar ak dundam joxe ko loolu na muy demee loolu na muy demee ña ko xam rek ko xam loolu doo ci dolli dara noonu rek la demee yàlla moo yor moom àtte bi waaye ay tegtal la ngi ci yoo xam ne xam ko moo gën xam-xam yeneen yu dul moom kon nan sant yàlla rek suñu borom mu ñu boole sëriñ bi sant sëriñ bi mi ñu soxla wu la am dara tegal la lu ma sant Seex Ibra moom ñu xamal sëriñ bi te ñëpp la xam yan ci cant yooyu rek moom lay jiital yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci liggéey bi mucc ci waxtu bii ak ñi ngeen ko bokkal ñu ngi leen di sant yéen itam
cant koo xam ne bu xamoon fu cant yam dañuy dem ba foofu nu tàmbale ko kon jërë ngeen jëf ngir maa ngoog ginnaaw bëgg dafa rëy ngëneel moo joxe sa dund ngir bëgg loolu ku ko mën a lijjanti ku dul kii dafa gën dindi te say lépp kon nan bokk ñëpp sant sëriñ bi jiite sant suñu borom bi ñu booleeg sëriñ bi sant sëriñ bi muy suñu lépp tey ëllëg sant Seex Ibra mi nga xam ne moo ñu xamal sëriñ bi kon jërë ngeen jëf man day sant naa ndax lii de bu ma sañoon a jombale dara sama bopp naa ko jombale sama bopp ngir xeem boo xam sama bopp waaye nag sant naa yàlla xeeb naa sama bopp lool waaye seen bii ma gën a lépp tey gën nag loolu su ma doon defal na ma ko sëriñ bi moo gën a lépp léegi am na lu ma leen waxoon am na kàddu gu ma waxoon dama waxoon ne xaw ma nu ma ko waxoon bàyyi faal bu dëggu wala nitu Seex yi ku dëggu moom gën a sama bopp tey jii laa ko gën a wax tey jii laa ko gën a wax ku dëggu ci Seex Ibra moo gën a sama bopp man xaw ma ci sama bopp dara waaye nag sama bëgg laa xam ak sama doyloo ak sama yaakaar ak sama tànn ak sama gis-gis gisul dara lu sëriñ loolu nag ñu ma ñàkk ci kasam suñu borom waaye kon lu sant Seex Ibra dafa mën a ndimbalam taalibe yëpp jot nañ ci kooku amee nañ ko jant jërë ngeen jëf. nee Sëriñ Muntaxa ñun ñoo ko war a gërëm ñoom seen alal la ñuy. ñun seen alal lan yor. borom alal bu la joxe alalam. borom alal bu la joxee alalam. bu ca soxlaa. kooku sañ na ko. maa ngi ñaan jàmm. sëriñ bi nag nee na mu ngi ñaan jàmm. ak sutura. ak wér gi yaram. yàlla na fi ak tànn bi rek. ñëpp tàllal ñoom.